def na ko nag wax naa leen man nag su ma defee samay lunette wadd na jox nañ ko jël na ko dénkaani na ko ay nitam garaaw lunette yi dafa cher Cheikh Modou Kara moo ko maye ay Carrera la yu wow koŋ Ndiogu Mbaye xam na li may wax bu bëggee nga jël ma may la soo di jëm sëñ Fall mais li may wax rek Modou Mbaye loolu rek laa amoon ci li may wax quoi maa ngi nuyu l'ensemble zone 7B de Grand di nuyu fu ma jógee di xamal ni cuur ñun waa Grand bi ñu ñëw signature bi di ko yàq loolu xanaa keneen di bëri mais man Zarko xanaa ma bàyyi mais loolu du mos a am sama signature kii mu neex ko mu naqari ko dañuy bëri ndax daf may yoreel njaago laa bu ma yoreel danga may fay caw dama koy caw bilaay walaay barke Serigne Saliou Mbacké dama koy caw dama koy daan kii et le Sénégal en miniature la bëgg jaar bañ jaar boo déggee jaar ci point sax seen grand déggoo ma de luy nga ku fort di kontaan ci moom bu baax waaw Gris Bordeaux defoon na ko waaw yow am nga ku la fayul noppi di kontaan aussi tamit ci Ndakaaru bu baax a baax fukki penc yeeg ñaari cëddeem yàq jëf buy salaat xor ngon ñu ngi woo ñëpp sama mbokk lébu yi ñu ngi sàkku ñaan di leen woo ci làmb ji nii ñu ñëw jàpp ci waa Koungheul waa Maka Yop waa Port Ndramé waa Missirah waa Gambie surtout Jabel ñu koy woo si làmb ji ñoom Insa ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si làmb ji ñu ñëw jàpp ci bàyyiwuñu kenn di wax nag aussi Mamadou Lamina borom Gambie waaw ñoom Ndéné Fall ñu ngi leen di tàllal loxo ci làmb ji ñoom ñëpp Serigne Diatou Tambe ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci làmb ji di nuyu l'ensemble zone 7B macha allah di nuyu aussi sama soxna bu baax a baax di nuyu sama yaay di nuyu sama maam Boy macha allah Sa Thiès ñu ngi lay nuyu waaw balaa nga ñu sant seetaan ñu ngi sant yàlla bu baax di ko ci kàddu gi ñu génn ak ñu tëdd hôpital yàlla yëkkati leen di caag fii di ginnaaw yàlla leen caag fii di kanam di nuyu ñu fi teew ñëpp ñu ko tàmbalee ci promoteur bi waral yëfi waaye ak membre bi yëpp di staff ak encadrement bi ñu fa di nuyu suma gars yi ma àndal ñoom ñëpp di nuyu policier yi di nuyu mbër yi fi nekk yëpp di nuyu Dieng di nuyu Adama di nuyu Faram Bour Moudou Mbaye waaw di nuyu waale aussi ñi muy wax moom rek te mun leen a jot muy Jabel ak Néna Fall ak Sadio di nuyu waa Gambie gi yëpp Andaw Pape Mama Moussa Fall sëñ Boy pour Bass aussi maa ngi ko ci woo nga xam ne ñoom ñëpp pare nañ aussi tamit gërëm yoo xamante ni mooy Mbaye Touré waaw nañ doxal ba ci kanam ndax bés la woon boo xamante ni làmb fàttewu ko ba tey ñu ngi amoon ci stade Demba Diop ndax fulla gi ngeen foo ne ak fayda waaye Zarko ci yow laay njëkkee élément bi ñu jàllale léegi est-ce que ça te rappelle tey boo ko seetaan naatee lan la lay def ak ci bisu le 22 bi nga jëm waaw mooy li may wax rek man moom Zarko boobu noonu man weesu naa loolu de man sama kanam laa ko gis de kii moom dina xam ni waaw li nga bokk ak li nga moom bokkul ak li nga xamante ne dañ la cee boole kii li dañ ko cee boole moom dafa waye di woon dama ko cee boole dama may jox li ma moom man wàlla laay xare wala kii Salif boo seetaanee image yi lay fàttali ba pare nga tontuwaale li mu wax lii li may fàttali ko ba ma doon foofu moom rek foofu bëri ni ko xam nga foo jàpp wóor na noonu ma ñëw daal waaw kii ci moom fu ma jàpp war ma jàkkaarloo ma ko dañoo bokkul dara maa moom ci palmarèsu lamb nee naa maa ko victoire moo ma ko defet maa ko ëpp adversaire yu ma bëri maa ko daal ki ma daan daal kon war maa bëri wax doomu ñamaat ñafaat dolli dolliwaat yàlla rek moo ma doy seen bëri moom moo gën a yomb ñu mën a bëri billahi bëri Zarko mi billahi moo gën a yomb jërëjëf sa ku la mag moom la mag ni jënd karante combat 2 ans la moom mooy mag ni njëkk a tontu moo gën buur bi yee ñaara maasi
Allez. Waaw. Maguette ñu def lii laa la wax. Sama athlète bi. Xale la. On est jeune. sama dégg man sax yi naan léegi Zarko dama lay ko woni baga sa jagi mi jaga sa jagani mi jaga sa mera sara ni mera wala simi nagi mo si babe njaltu simi nagi mo si babe njaltu sa waay delloo nga avance ba nag parce que alxuraan karim lépp lu nak la ba ko bële ma ko woon ya na xex dégg li ma wax li ëpp la li kay wax lolo Zarko ci àll bi mu nekk yaa ngi boy ngay waxal ak Aliou ko xamante dafa nekk situation ba la ko daano ay morom yan morom samay morom man ak ñi fa nekk ay ñoom guy bi bëri ñoom kan la fi daan Zarko wuy foofu yow ay ki ñu ñaar ci ñu mag baax booba daal mooy kan Eumeu Sène mais Zarko soo prévu que soo jéem a ko jëfale sant bi image bi daw dafa mat mais nag fekk ñu def mu ko defal loolu la def le sant bi mu ko defal ami simili day arrière ni non Sadio musta arrière mbër barki yàlla dina arrière maa la ko wax lan mooy am ay arrière mbër de parce que kii yi ñoom xam ngeen jikko li muy ratatati fii bokku dëgg li muy jëf yaa ko wax sa jola lam saxul ñu la dara barki alxuraan kii su ma tëddoon na la mu waral mo ndomba du ma daan sa kii ci diggante bi amul dara neex na. ni ko war a daan ci lamb ñu ngi sa coup de retour ni ko war a daan ci lamb ak li nga ci lamb lépp ñu ngi sa ko mi tëkkul loolu nag la def ci am 3 examen illa may examen ba nga sonn ñun examen yëpp la ñu naax dañoo ñëw di candidat libre di dóor candidat libre Zarko soo déggee da nga sa jëf kon fa la Zarko su ma la waxee da nga ne suuf si ak ji dafa sori lamb ji dañuy ñëw bëri si wax nga ko ba ñu def moom la ko doon Zarko sa ngeen ñu sa fa ci ko ci ñoy denc leen ko ci c'est pas pour moi Zarko sa ngeen mi gëmul ne di nga suuf si ak jëf la Zarko sa ngeen mi gëmul ne di nga xeex ak loolu problème waa léegi yéen ñaar lan mooy sa problème ak salaamaaleykum si ak reportage lan la qu'est-ce qui se passe c'est que ñu jàmm ci làmb gis nga évolution bi mu def évoluer boy yoo xamante ne am ñu mataan kon ñi mu bëreel ban morom lu bëri ñu ñan laa fi bëri bu yeesu lu ëmb seen làmb ñu gën a king ci làmb ñi nga xamante ni kenn sañu leen a jël ci àdduna man ñoom laa bëri maa ko gën a baax carrière yoon carrière bu yoon bu baax maa ko gën a kii ndax ay baax taw fa amatu lu muy def tàll ci làmb ñoom ngeen naan ay fanam wël kii waa examen bi la ko benn waaw booy ñam ak kan Eumeu Sène ak kan ñett yooyu moom nee na ñu nee na mosoo bëri combat boo xam moom daa teel a doublé xanaa moom daa teel a doublé mosoo bëri combat du loolu de dafa naan kii ko daa teel a doublé man 9 combat laa bëri laa tegale 9 victoire moom ñaar combat la tegal kii 3e combat la daal kon xanaa ko daa xeexo parce que pour sa rek lay dépensé non mu ngi koy dépensé loolu yi ñaaw trop kon da ngay naqari de mais mu koy daa ko dégg sax dama dégg sa sax am lu ñu wax dama ko bëgg a poser question lan la mooy bu arbitre sifflé waaw waa nga yéexee dina fi loxo ne kon Sadio Zarko fi amul fi boobu nga ne kan moo demoon mu daaw jiwalo nga ne combat bi kan moo doon a xeex joxe ginnaaw kan moo doon a xeex ñu remise la man maa mën a xeex moom moo daw laa pelme yow ko nar a xeex moom moo daw laa pelme yow benn doon la ngeen bëgg a taxaw ngeen naan naka kii ban bër la fi taxaw ne da koo dóor séquence ko amul fii la fi toog di léeboon di léppoon balaa firi lépp bi nax na la waaye man duma ñooñu waaw kii alxuraan yow ci kaw di ci suuf di ci ndig yow su ma leen nelaw foo ay yooyu ça m'intéresse pas mais ci jëf yow man ak yow jëf
barke alxuraan fu ma la orienté fa ngay tëdd. mais Zarko ndax ñi nga daan ci lamb ak Sa Thiès bi benn la. Zarko Zarko xool ma Zarko ndax ñi nga mujjee daan ci lamb ak Sa Thiès bi ndax benn la. Zarko ndax ñi nga mujjee daan ci lamb départ ci mbay guy gi maa ngi doon Ada Fass yi kere ndax sa race boobu ak Sa Thiès bi benn la. ci loo ko teg. ci fan gisoo yi ci la Zarko su ma déggee nga def na yàpp loolu Sa Thiès kooku teg. waaw wuyu ma. tamit xam nga lu tax muy dóore parce que dafa buux waa ji puusul mu xam ni kii ëpp ma ko doole. boo demee suuf ma yàq lamb ji. boo demee suuf lamb ji. arbitre waroon na fi am. kii ba léegi waa arbitre waroon na fi am lu tax mu autorisation pour ma fay parce que bëgguma yàq koo tax mais moom buux na moom buux ko mu xam ne mënu ma buuse loo. mu yëkkati la ko dóor ma. da nga bëggoon yàq loolu Sa Thiès. Fadam dama la ko waxoon. waaw moom laa lay répété waat. loo ko waxoon. maa ko ëpp doole allé xool ko nga wax ko. fan lay jaar maa la ëpp doole allé retour. kii baax na li ngay def. waaw sama coach la ay coach sama coach. waaw moo gën a woon coach. waaw gis naa ma ànd ak benn tricheur bu mag. mu naan coach nga du ma wax trop. kooku am na benn mbër mu doon bëri. parce que alxuraan olympique lañ daan fekk su ma daa entraîné day jël téléphone ñiit ko ci seetu bi pour mën a continuer pour jël sama entraînement ñoo koy entraîné. yaa ngi da koy entraîné. mais Sa Thiès. kan ngay wax même Zarko yow kan ngay wax. parce que wala ngay sos dafay sos alxuraan sos man coach la bu ma sosee yaa ngi ma daaw danaa koy sos. du ma bëgg a ñëw. voilà. du grand Aliou Ndiaye. yaakaar naa ko yaakaar. nit musuma entraîné. du grand Aliou Ndiaye. est-ce que moom la sax. loolu la ñu dafay daw. buum nga yaakaar du grand Aliou Ndiaye. je vous en prie. lii muy wax nii existé wul na ko ndax sa xel bàyyi leen seen xel yi ngeen foofu. léegi kii da koo créé rek. li ma bëgg a xam man. léegi li man waxul Zarko ci sa carrière jàkkaarloo gu mbër moo xam ne wax du ñaaw ko loolu mbër door la ci sa kanam Zarko moom mu tudd ko saw mu waaw waaw bi sifflé léegi gën a métti. ay waay lii keroog dégg naa ko nag. Sa Thiès lii bu ma ñëw dina ñibbi dina def Zarko la wala Zarko. ndax la ko wax. ndax la. keroog ba mu rëy bii. wallaay la sifflé la. gis nga lii nii ba tey bii dinaa ko teg. bu ko dina sifflé amul fu ma jàpp tënk. yow ku ma def yow ku ma la daan su ma la jëfoo lu ma lay def. maa la gën a nite maa la gën a yeewu. Fallou yaa ngi mel ni Zarko fukki junni yoon. Fallou yow tamit Zarko ay mel ni xale. Zarko tey pour xam ne du ma sa mbër bi tey ah Fadam lu ko waral. non Zarko dina fair play tey daa fekk Zarko. Zarko lu xew na buur bés bi kenn du ko yàq ndax lan parce que sama bés bu ma xam kenn du ma ko yaa yàq. ngi soog a bëri combat de marche. adversaire ñoo dul benn rek. man maa ngi soog a bëri ci sama àddina. adversaire yi dul benn rek. intéressé. ah. yee Saalum yow déglu waay kan la gis nga combat yi ngeen doon lii wax. du ma ko déglu waaw ñoo seenu mu rek. combat yi ngeen doon wax. yi waaw am waaw am na benn journaliste bu kàtt bu nekk fii. waaw Abou Sefa dina borom feer yi. Abou Sefa la tudd Loolu Anta lay wax. waaw Serigne la bàyyi Serigne waaw. Serigne Silla. dañu waxtaanoon il y a 3 ans man ak moom. waaw mu ne ma Zarko yaa ngi topp Saade mais bëggul bëri ngeen. mu ne ko Abou fii laa la koy waxee bindal par force dinañu bëri te par force dinaa ko daan te kii le 22 à 22h journaliste yi yëpp seen kër la. yow la fekk. Waxal ma Serigne mu génne loxo. loo fàtte lu mu fàtte. man nag du ma yem ci loolu. loo wax nga Waxal ni. ma Serigne mu génne 22 loxo. ans waaw. dina fekk nettali naa nu ma ko daanee ba pare ñoom ñu saytu ba laaj ko noonu. da ciy boole su ma ko daanee kii wax na waxam da ngay dégg ma naan moo ko daanee. Zarko bal matt bi loolu la ko tuggee bi noonu. billahi amoo doole bi amoo fit bi amoo bëri sa ngeen boobu. waaye laa ma yaa ma dara jàkkaarloo. mais Modou Mbaye dafa mel ni am na beneen jàkkaarloo. Sa Thiès daa Zarko préparation bi mu préparé ko di faar da koo xam. Sa Thiès dafa mën di ko xam waaw mais kii moom li muy préparé nëbb ko ndax liñ ci intérêt. nga ne li yàgg daal damaa bëgg.
ah Salif kii li muy def ku doole de. ay mbokk yi fa demoon ay waroon ñoo demoon ba ñëwee ci kër gi gis nga luñ def jël yi dama yomb athlète la nit booy jaar aslan xam nga fu ngay defee takk seen di wër di wax rek soo ñëwee diri la ci man gars yi ñu xool ak seen doole day naturel ñu ngi xool Amadou monsieur Diop bu seen affiche s'il te plaît bismillah. Papi Diop Papi Diop joxal ma ko micro bi bu ñëw wax.